أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وسلم ba léegi ñi ngi continuer ci suñ waxtaanu islam ak économie nan lay jaaree doomu aadama ngir ñu génn ci ndóol waxtaane nañ démb gën barki démb waxoon nañ métier ni ko islam santaane pour ñu nit ñëpp ut ko ba jëloon premier métier bi nga xamee ni joxeñ na ko baaraam muy mbay waxtaanoon nañ ci lu yaatu tey it dañuy dellusiwaat ci wàllu islam ni mu encouragé doomu aadama pour ñu liggéey ñëpp suñ bokkandoo di kus-kusi rek yëf yi mun naa oyof waxtaane woon nañ mbay waxoon nañ ci lu bari waxoon nañ islaam ni mu ubbee ay bunt pour doomu aadama fu mën a jàpp ba am ci teraanga wax nañ ni yaatu na trop ni ko yàlla ni ko islaam ubbee ubbi na ko ci wàllu mbay ubbi na ko ci wàllu commerce ubbi na ko ci wàllu yeneen métier yu dul jeex te yooyu dañ ko gis incha allah tey nag dañuy dellusiwaat ci liggéey baatu liggéey ci boppam ñaqu jëf waxoon naa ni suñ mbokki Baay Faal yi dañuy wax ci am njëriñ jëf jël ñaq jëriñ jëf jël ñaq jëriñ ñaari kàddu yu am solo la bu dëppook islaam nag islaam daf ñu jëf lu man amila saalihan yàlla nee na ko def lu baax fa li nafsihi moo ko moom wa man asaa ku def lu ñaaw fa alayha moom lay teg tey nag dañuy dellusiwaat ci islam ni mu encouragé liggéey ba ñu sukkandiku rek ci ñaan walla yalwaan walla yu ni mel te fekk yow amoo ngànt yàlla subhaanahu wa taala ci suuratu tawba saar bi nga xam ne ko tuddee ak tawbatu muy tuub soo demee ci téeméeru lu aaya ba ak juróom fukk yàlla nga fay encouragé nit ñi pour ñu liggéey muy wax ak yonent bi ni yonent bi ba qul waxal ma nit ñi i'malu ne la nañ liggéey nañ jëf fa sa yara llaahu amalakum luñ jëf yàlla dina ko gis wa rasuluhu yeneen dina ko gis wal mu'minuuna jullit ñi dañ ko gis foofu yàlla subhaanahu wa taala mi ngi dànkaafu nit ñi ni nañ bàyyi wax te jëf nee na soo jëfee nit ñi nañ ci teg bët yàlla dinañ ci teg bët yonent bi dinañ ci teg bët sa mbokki jullit dinañ ci teg bët nga gis ni yàlla subhaanahu wa taala mi ngi wax yonent bi ne ko xul baatuk i'malu digle la i'malu jëf leen ndigal la bu jóge ci yàlla jëm ci doomu aadama ndigal loolu nag moo tax jëf kon nekk warugar ci jaam yàlla def ni amalu jëf leen comme que nee na def leen mi ngi mel ni sa papa ne la defal wala sa maam ne la defal wala sa mag ne la defal ni muy tegoo sa loos bu ko raw lay tegoo ci su fekkee yàlla ne la defal yàlla ne nag ni yonent bi neel nit ñi waqul nee leen i'malu jëf leen fa sayara llaahu amalakum yàlla dina ci teg bët wa rasuluhu yonent bi dina ci teg bët wal mu'minuun jullit ñi dañ ci teg bët kon islam yi nga encouragé jëf bañ di encouragé wax léegi nag daanaka wax ji moo ëpp doole ndax léegi ay tool lañ daan ubbi ak i société ak i ay usine waaye léegi ay site internet dañuy ubbi ak i télévision ak i rajo macha allah waxkat ñi ñoo ëpp téeméer junni yoon jëfkat ñi politiciens yaa ngi ca wax ca réseaux sociaux yaa ngi ciy wax yi télévision yaa ngi ciy wax yi bokkul ak nag li islam digli islam nee na nañ jëf te bàyyi wax mi nga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na di dëgëral loolu mu ni i'malu jëf liggéey leen fa kullun muyassarun limaa xuliqa lahu
yàlla am na kenn ku nekk lu mu ko bindal nee na def na ci facilité kenn ku nekk sa spécialité yàlla dina la ci ko yombalal yow seetal li la neex rek nga dem ci mbay la neex demal di nga fa fekk mu yomb téyër la neex demal di nga fa fekk mu yomb mécanicien la neex dina fekk mu yomb taxan matt jaay la neex moom demal di nga fekk yàlla yombal yàlla nee na loo góorgóorlu mu teg ci loxoom yombal ko xam nga kooku itam wax ji am solo la lii soo xoolee mustadrak bu xaakim moom moo ko wax di nga ko fa fekk yàlla subhanahu wa taala mi ngi teel a wan nit ñi ni bindul kenn ngir mu nekk yaafus waaye dafa bind ñëpp pour ñu góorgóor yàlla ne bu kenn bàyyi xelam ni dafa ñëw daf ko indi ci àddina pour mu noppalu mais daf koy indi ci àddina pour mu ñaq jëriñu loolu yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci suuratu Balad ci ñeenteelu aaya mu ni laqad xalaqna al insaana fii kabadin giñ naa ni ba ma bind doomu aadama maa ngi ko bind ci coono doomu aadama fekk mi ngi ci àddina day sonn àllaaxira daf lay noppaloo ngir def ci xelu doomu aadama yi ni doomu aadama bi pour mu noppalu daa war a def ci xelam ni daa war a yëngatu moo tax sage ba wala borom xam-xam ba nee na man jadda wajada ku góorgóorlu rek am man jadda wajada ku góorgóorlu am kon suñ déggee lii yëpp kon dañuy gis ni liggéey ci ni ko islaam gisee jom la ak fàggu wërsëg fii ci àddina liggéey daal na nga def sa xel ni jom la ak fàggu wërsëg fii ci àddina jom la ak fàggu wërsëg fii ci àddina fii yaa ngi ci àddina pour sa jom dëggu liggéeyal pour sa wërsëg ñëw liggéeyal islaam nee na liggéeyal ci àddina mun nag waaye pourtant loolu mooy cëru àddina waaye soo demee ba àllaaxira da nga fay fekk ndekete ñu dencal la ko muy far sa bàkkaar ndekete la ngay liggéey di ko jox sa njaboot bu koy dunde ndekete yow en même temps yàlla subhanahu wa taala daf la ciy faral bàkkaar ba soo demee àllaaxira nga gis ni da ngay dugg àjjana lii Tabarani moo ko wax ci téere bi tuddee Awsat mu ni yonent bi moo ni man amsa kàllan min amali yadihi amsa maxfuuran lahu yowma alqiyaama nee na man amsa kàllan min amali yadihi ki nga xam ne wàcc na jóge ci liggéeyu ñaq jëm sonn nga xam ne dafa dem ba ngoon mu dootu ko ñibbi këram ak ñaqu jëm sonn man am saa koo xam ne mujj na kàllan ma nga lot sonn min amal yedd yi ngir ji liggéeyu loxoom mooy main d'œuvre am yonent bi nee na am saa kooku dem ma nga mujj maxfuuran lahu di ku ñu jégal ay bàkkaaram yamal xamante bis penc ndekete liggéey mi ngi équivalencé ak jaamu yàlla te yëguñ ko ndekete liggéey jaamu yàlla la boo xam ni mu nekkee sa bénéfice fii ci àddina ba nga mun ci fecc sa gàcce ndekete en même temps noonu lay far say bàkkaar ba àllaaxira nga gis ni dina la dugal àjjana ba léegi islam mi ngi ñëw di encourage doomu aadama yi pour ñu liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn bis am ku ko nuyu waaye ku ko doon nuyu mi ngi xaw a hésité ndax dafa nekk benn góor fàkk tëdd boo xam ni liggéey rek la xam loxo ya dafa fut dëgër këcc muy bëgg a nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mi ngi hésité ndax léegi tey mu gêné yonent bi ndax yonent bi loxo mi daan nooyoon lépp xëy na yonent bi yëg na ko moom loxo baa ngi futt foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy forcé jox ko loxo daal di fóon loxo bi ni ko loxo bu yàlla bëgg ngi ni ak yonentam
loxo bu yàlla bëgg a ngi nii ak yonentam c'est-à-dire loxo boo xam ne dafa liggéey bu fut mu ne loxo bu yàlla sopp la loxo bu yonent bi sopp la mi nga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni yëddun haasihi yëddun lii de ab loxo la boo xam ne yuhibbullaahu yàlla bëgg na ko wa rasuluhu yonentam bi bëgg na ko mu nekk encouragement ci képp koo xam ni yaa ngi liggéey xam ni yonent baa ngi lay bàyyi xel yàlla ngi lay bàyyi xel ndekete yow yaa tax développement ak évolution am lii soo demee ci musnadu imam Zayd di nga ko fa fekk am na lu yéeme yàlla subhanahu wa taala ma ngay ñëw di gam-gamle diggante dem ñaqi pour jox sa njaboot mu lekk ak dem ca front ba di jihaad pour kàddu islam jóg kenn ku nekk xam ne ni li nekk ci tuyaaba ci jihaad lu rëy la lu rëy jihaad pour islam taxaw li ci yàlla digle bëri na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wan ñi nga xam ne fekk wuñ jihaad ni su fekkee bu nga am daraja jooju ak dayo boobu ak maqaama boobu mu ne mu ne demal liggéeyi jox si njaboot mu lekk mu ne ñoom ñaar yem étape ñoom ñaar yàlla subhanahu wa taala ni ñoom ñaar ñoo am martaba du yonent bi de waxu alquran la de alquran nee na ñoom ñaar yem fan la ko yàlla waxe yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax ci saar bi ñu tuddee Muzammil ci ñaar fukkeelu aaya yàlla subhanahu wa taala aw ko ci xeetu lépp mu ni jàng leen li ngeen mën ci alquran seet leen lu ngeen fi mën rek ngeen jàngu waaye borom xam-xam yëpp daje nañ ni alquran bi foofu jubluwu ci alquran mais mi ngi ci jublu julli naafila guddi da ca jàng alquran ja ca naafila julli guddi la ci jublu yàlla subhanahu wa taala di wane ni mu ni faqra'u maa tayassara min alquran su guddee kenn ku nekk na naafila lu mu mun jàng ci alquran kem kàttanam nga gis ni digle la goo xam ne ba mu ne faqra'u ñëpp la concerné nga ko waaye gis ni diis na ndax su fekkee yàlla subhanahu wa taala daf ko def farata ci ndax su ne faqra'u maa tayassara min alquran julli leen ngeen jàng ci alquran farata lay doon kenn waratul nelaw lu dul kenn waratul nelaw bu bët set te jugul def ko mu dis gann bu njëkk boobu nag farata la parce que yàlla ko digle daf ne def leen ko mu ni faqra'u maa tayassara min alquran macha allah mu ne waaye nag moom yàlla ni nag gis na ci ñett ñoo xam ni su fekkee loolu dafa continuer noonu dina dis ci ñoom ki nga xam ni dafay daw di uti lu njabootam lekk te loxoom jotul ginnaawam ak ki feebar ak ki nekk ci front bi di jihaad nee na ki ci marché bi ba guddi ki ci tool yi ba guddi ki ci atelier bi ba guddi yàlla subhanahu wa taala mi ngi natt ni dina fa amee coono boo xam ne mën na am gàllankooru jógaat ci guddi gi di naafila yàlla subhanahu wa taala wane ni ki nga xam ne dafa feebar di onk mën na jafe ci moom mu jógaat di naafila ka nekk ki jóge ci jihaad ba ak xeex ak tiit maag sëfat ja dina métti yàlla subhanahu wa taala dal di waxaat beneen verset mu ne faqra'u maa tayassara min alquran seet leen li ngeen ci mun ngeen def ko mu ne faqra'u maa tayassara min alquran ndax yàlla ne alima an sayakunu minkum marda xam na ni dafa am ci yéen ñu feebar wa aaxaruuna am na ci ñeneen ñoo xam ne yadribuuna fil ardi yabtaxuuna min fadlillah ña nga tasaaroo ca marché yaa atelier ngir ut dabu wërsëgu yàlla
wa aaxaruuna ak ñeneen ñoo xam ne yuqaatiluuna fi sabilillah ña ngi ca front ba di xeex ci luy ekkati kàddu yàlla. yàlla subhanahu wa taala indiwaat moo bi ni faqra'u maa tayassara min alquran kon nag léegi seet leen la ngeen ci mun rek ngeen def kooku folli bu njëkk bi. kon faqra'u maa tayassara min alquran bu ñaareel bi nga xam ne daf ko répété waat même verset bi même phrase bi kon li muy tegtal bu njëkk ba farata la woon boo xam ne tegu kowul ci kenn waaye bi yàlla xoolaatee am ñu mu yërëm ci la ñëwaat indiwaat ko nag daal di oyofal ni nag ki nga xamee ni liggéeyam moo métti woon wala boog dafa nekkoon ca jihaad ja wala boog dafa feebar teggil naa ko kooku loolu moo tax mu mujj a nekk naafila bañ a nekkati farata. nga gis ni loolu lu jar a taxaw la. yàlla subhanahu wa taala su ñëwee ni la sonn bi nga sonnoon ca atelier ba sonn ba nga sonn ca tool ya sonn ba nga sonn ca usine ba sonn ba nga sonn ca nangam ba su fekkee gàllankoor na la ba tax ba teel laa jóg naafila baal naa la ko kon mi ngi jox importance liggéey. solo liggéey bii nag moo tax Seydina Omar moom itam wax ci kàddu gu am solo. Seydina Omar ibnu Xataab nee na maa min xaalin yatini alayha al mawt ba'da al jihaad fi sabilillah ahabba ilayya min an yatiyani wa ana altamisu min fadlillah. mu ni man amul benn état bu ma bu bëgg dee bett ma ci dee fekk ma ci bugguma fenn foo xam ni fa la ma dee di fekk ginnaaw téye jaas di xeex ci yàlla ci yoonu yàlla ginnaaw moom bugguma dee fekk ma fenn foo xam ni moom fi mu ko gën a bëggee mooy fi nga xamee ni maa ngi tuur suma ñaq di fàggu wërsëgu yàlla subhanahu wa taala. kooku kon mi ngi wane di liggéey di fàggu ban dayoo ak ban daraja la am ci islam. loolu na alquran di wax ak ñun kon islaam mi ngi gis ni fàggu wërsëg ak liggéeyal ci société bokk na ci jaamu yàlla yi gën a rëy ci islaam. jaamu yàlla yi gën a rëy ci islaam ndekete yow liggéeyal ci société ak daw fàggu di wërsëg fexe ba liggéey participer ci liggéey dara gën ko ci rëy. moo tax bi yàlla subhanahu wa taala bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wane gëddu islaam kenn ku nekk xam ne li ñu njëkk rek la doomu aadama laaxira mooy julli. kenn ku nekk xam ne ni liñ koy njëkk a xaare mooy ponki juróomam waaye ba yonent bi di xamle lan mooy islaam waxul ni islaam mooy julli, waxul ni islaam mooy oor, waxul ni islaam mooy génn asaka, waxul ni islaam mooy dem Makka. daf ni islaam mooy fexe ba roof ak doomu aadama yi di jokkalante ak ñoom sa kem kàttan, di joxe li nga am ñu lay jox li ñu am. ad diin al muamala nee na diine mooy jëfante bi ngay jëfante ak doomu aadama yi, muñ ya ngay muñ, weccoo yi ngay weccoo, participer bi ngay participer. yantu nee na loolu mooy diine. julli kese te sa xol baaxul tax ñuy wax, ooru kese te sa dëkkandoog nit ñi rafetul baaxul. loo mun a def te nga xam ni maanaam sellte ga des na du dara, waaye sellte ga mënul feeñ lu dul ni ngay comporté boobu ak doomu aadama yi ci biir jàkk ja, ci biir marché ba, ci biir tool ya, ci biir usine ba. yoo tax yonent bi tënk ko rek ni diine daal mooy jëfante bi ngay jëfante ak doomu aadama yi, dara ëpp ko ci solo. su ko defee ñu jeexal, dafa am bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ci saxaaba yi, am ci waajoo xam dafa ràññeeku woon ci jaamu yàlla. su doon fii Sénégal ñu ne fu mu toll ma nga kurusam, ma nga ca jàkka ja, ma ngay naafila, ma ngay saraxe, lu nekk ma ngi koy def, ñépp xàmme ko ci diini, bañ naw ko.
yonent bi toog am saxaaba yoo xam ne tudd nañu njàmbaarteem ci jaamu yàlla ni diw de wax dëgg yàlla ni muy jaamu yàlla kawe na. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ekkati kàddoom laaj ni man yaqumu bihi kan moo ko njaboote comme que toujours ma ngi ci jàkk ja rek toujours ma ngi ci kurus ga kan moo koy jox li muy lekk ak li muy naan xaala ñu ne ko axuuhu frère am mooy dundam xaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ni axuuhu abadu min frère am boobu moo ko gën a mën a jaamu yàlla moo ko ëpp jaamu yàlla bañ sént ci moom frère am bi daw di ko jox di dundal njaboot di ko dundalaale moo ëpp jaamu yàlla ko nga gis ni loolu ba léegi lii yaa ngi koy fekk ci jaamu Zakhir bu Suyuti nga gis ni ba léegi loolu encouragement la boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wane ni yenn yi njumte la jamonoy jaamu yàlla waaye jamonoy liggéey la fii maanaam jaamu yàlla di amee valeur mooy fi nga xamee ni li nga xam ne moo la tegu ci say warugaru sa diggante ak sa bopp sa diggante ak sa morom sa diggante ak sa njaboot ci wàllu dund bi ak warugar da nga ko war a remplir jóge remplir ko moo tax ci jamonoy Omar ibn Khattab dafa am lu xewoon ci jamono yonent bi dafa am ñu tuddoon ahlu suffa mu ñoo xam ne doon toog ci statue yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di zikar di jàng alquran di ñaan di julli ci yonent bi macha allah yonent bi respecté leen lool yàlla sax yedd na yonent bi ngir ñoom waaye boobu jamono ubbeekoogul yonent bi it géré leen ndax comme que ñoom ñu ngi féetewoo ci jàkk ji su añ jotee wala reer day ñëw ni diw demal kër diw ànd ak diw ànd ak diw ba noppi ñi ci des moom mu jël leen su ko defee ñu sakkan lañu woon ñoom lañ tuddee ahlu suffa boobu jamono neexut waaye biñ demee nag ba yonent bi jóge fi Aboubacar ñëw toog ci xilaafa bi islam bi commencé yaatu ba Umar ñëw ñu commencé génn nag biir Medina islam bi commencé yaatu nag ba dugg Égypte dugg Irak dugg feneen jullit ñi maanaam commencé di xeex koom-koom bi commencé dugg si Omar li mu njëkk a gëm mooy situation yi changé na ndax bu njëkk amuñu woon fu ñu doon liggéey ci mais léegi am nañ fu ñu liggéeyee moo tax Omar radiyallahu taala anhu daal di ñëw fekk ñoo xam ne ci jàkk ji yor seen course yar la leen fa fekk rek commencé caw jug ne nañ gën a liggéey naan leen yàlla du taw wurus du taw xaalis wurus dañ koy liggéey moom dafa tàngoor day biir waaye gis nga loolu mu nekk njàngale mu rëy parce que jamono ji nekk dafa am lu mu laaj ki nga xam ne amul benn gàllankoor ki am gàllankoor xam nañ ko islam préparé nañ ko dinañ ci ñëw waaye ki amul benn gàllankoor yonent bi am na ponkal mu ñëw di ko laaj ci maanaam baytumaal bi maanaam saraxu daal maanaam kon li xew Sénégal ñëw fii ci jàkka ji nii xaw ma dama am malade dama am nangam facture courant te ñu xool la ngay jeune boo xam ni sa doole mat na sa pexe mat na yaa ngi gis jant bi macha allah fenk na dara jotu la waaw war nga mën a rusoo yelwaan dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu xool ko mu ne ko yow yeyoo woo lii loolu la ko yonent bi tontu lii ñuy joxee nii di ko séddale nii yeyoo woo ko am na ñeneen ñu ko gën a yeyoo kon yonent bi mi ngi wane ni les jeunes bu ñàkk fayda mukk di tàllal loxo dem di ñaani wala ñuy woyaani wala ñuy defi ay kër kooku yonent bi def na ko pratiqué na ko yonent bi ñëw na am koo xam ni ñëw na ni ko dara nekkul ci kër gi waaye lan la ko wax dafa ko utal sim buum ak simmi ne ko fukki fan ak juróom bu ma la fi gis dama liggéey islam yonent bi noonu la doon orienté ay saxaabam kenn ku nekk fi mérito am na ñoo xam su ñëwee daf leen di jox am ñoo xam su ñëwee mu orienté leen
wax leen dëgg gi nag loolu la fi mu nekk nii am na si ñoo xam ne si ñoo ñu diw daa ñàkk teggin waaye ku la laaj da nga ko war a jox déedéet ça dépend war nga ko mën a jox waaye su fekkee koo war a mën a conseiller la nga xam ni kii daa bëgg lu yomb ñëw na fi àjjuma jël ñëwaat na fi àjjuma ji mu ngi wër dëkk bi di windeelu rek te ci màggal la jëm ak ci kii conseiller ko kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ indoon tey wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu